bismillah xaatimu suratul Waaqia secret bayre ak ubbeeku ak secret yu am solo yi nga xam ne mën naa ànd ak xaatim bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk ñu topp ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaara. seen mbokk la Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asrar. tey nag ma fas yéene leen a baaxe secret bu am solo ci secret yi nga xam ne mën naa ànd ak xaatimu suratul Waaqia. xaatimu suratul Waaqia nag mbokk yi bëri nañu ma ko doon laaj, waaye ala kulli xaal tey yaakaar naa da ngeen kontaan. xaatim bi mu ngi nii leen leeral nag mooy ci xaatim bi wax naa ci leeral lu yaatu yaatu incha allah te wax ni man moom maa ngi sant yàlla daal ci li ma xiwale ci li ma jot a xam ci xaatim ni mu tuutee, waaye ni ma ci santee maa ngi ci sant bu baax tabaarkalla. leen ñaan nag yéen ñi nga xam ni yéen ngi bàyyi xel da ngeen abonné te ngeen di commenter, ndax loolu day may doole chaîne bi, day tax du am benn gàllankoor ñu mën di dugal ay vidéo waxtu nekk incha allahu taala ñu leeral leen secret bi. secret suratul Waaqia bu am doole bii nga xam ne secret bu am solo la ci bayre ak yëkkatiw ak ubbeeku ala kulli haal. mbokki donga daal yi de min nañ suratul Waaqia boo xam ne aaya bu ne suy na nga ci dugal nañ bindoon ci arab baada suratul Waaqia baada kulli aaya nga bind ci aaya bi di suy na nag xabu sawaat ila axil aaya nag mooy ba aaya ba àgg, ba aaya suy na ba àgg ba ca xusnul maab ja wallaahu indahu xusnul maab ba ca foofa nga def ko ci suratul Waaqia aaya bu ci ne nga dugal ci aaya bi allahu akbar. mbokk yi Waaqia bu ne bando suy na loolu donc daa doy sëkk ci ngat ci bayre ak ubbeeku ala kulli haal. moom nga war a xaatim murabba bi nga xam ne mooy xaatimu suratul Waaqia da ngeen ko indil, waaye mbokk yi ngeen bàyyi xel li saafara bi àndal dinaa ko wax mooy joxe xaatim bi incha allahu taala mooy wane xaatim bi. ngeen xam ne alxuraan lépp a ngi ci ala kulli haal. day nuru lu yeex de man léegi sax day ji rek yàlla xam na ni maa ngi waxtaan sama benn sëriñ sama benn xarit boo xam ni da ngay waxtaan waaye tabarkàlla day nuur lu yeex, waaye wax dëgg yàlla jàmm ji mi indaale moo tax. jàmm ji mi indaale mooy waral day nuur lu yeex ak lew gi mi lew. kon su ko defee boo ko boolee xaatim bi da nga koy sangoo ñeenti fan yu toftaloo wala nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu taala. ñu wan leen nag xaatim suratul Waaqia moo nekk nii. suratul Waaqia nag xaatim bi mu leeral ji bu ngeen xoolee bind naa foofu lim tollool adab bi dem ci biir mais xaatim suratul Waaqia boo ko xoolee bind foofu mooy 137,394. may leeral nag ci ni xaatim bi ci riwaaya Warsa lañ ko tëggee. riwaaya Warsa adab suratul Waaqia bismillahi rahmaani rahim bokk ca 137,394. bu dee ñi soxla bon Hafsa bi itam dinañ ko dugal wala buñ ma defee suñ dina leen ko yónnee incha allah, waaye bii moom riwaaya Warsa la mooy waral mu tolloog 137,394. ndax lii day am solo doy bëgg ñu xam-xam ba leen jox mu leer naa ñu ni lii ma leen jox xam-xam la ngeen xam dalluwaay ba xam lépp incha allah du ngeen soxla ngeen mën ko defal seen bopp. wax dëgg yàlla baax gi ñu baax suratul Waaqia bi donc loolu du am solo la wax wala indi leen xaatim murabba bu am solo bi nga xam ne shariatul ijaab la incha allahu taala. kon ma leeral leen li nga xam ni moom lay àndal, kon ma baaxee leen li muy àndal nag di lu am solo, waaye ngeen bàyyi xel ne xaatim bi ngeen seen dañu wërale suratul Waaqia ak benn xaatim bi la rek dañ ko wërale suratul Waaqia ngir ngeen xam ni saaru suratul Waaqia la rek incha allah. waaye li muy àndal nag mbokk yi wat na koo xam ni bayre la ci bëgg, bayre képp boo am doole lool bayre caw dëgg allahu akbar. kooku dafay wut la ñuy wax tàggum segal lay wut mu lakk ko def ko sunguf di ko ci def boole ko ak juróom-ñaari parfum yu bokkul. waaye nga xam ne bayre kacc la ci bëgg te nekk bayre bu am doole boo xam ne mënee su koo dékku. lii de mbokk yi képp koo xam ne def na ko allahu akbar dina yéemu bu dee ci koo xam ne bayre ko waaye def na ko ne nag nga waajal sa bopp ci wàllu kaaraange. may sàkku tam ci mboole mbokk ñu déglu tàggum segal moomu léeg-léeg dama ci am ay liggéey koo xam ne am na ci wala mu mën ma ko wutal ngir yàlla ak sekkar yi ma ko baaxee nu ma ci dimbali ma mën koo am incha allah tàggum segal waaw. su ko defee nag mbokk yi lii boo ko bu dee bàyyi rek yëkkatu kese boole ko tàggum segal ak juróom-ñaari parfum yu bokkul moom da nga daal di sant. bu fekkee ne koo xam ne da cee bëgg ubbeeku boo ànd ak bayra ak yëpp incha allah da ciy boole juróom-ñaari wasoor yu bokkul. juróom-ñaari maa ngi nuyu sama mbokk moo ko wutaloon ca ngaay da leen nuyu bu baax waaw nga koy nuyu bu baax Cheikh Mbacke Sow jërëjëf yàlla la yàlla fay yow tubaarkàlla. waaw su ko defee nga boole ko ak juróom-ñaari parfum yu bokkul waaw juróom-ñaari wasoor ak juróom-ñaari parfum yu bokkul ak loo am ci am tàggu picc mu mën a doon boobu tàggu picc mu mën a doon baax na
nga sangoo ko juróom-ñaari fan da nga yéemu ci yàlla incha allah.